ji jox gaynde Serigne Mountakha waaju mën a fen la kooku moo taxawoon ñëpp di ko dégg mu fenal Macky Sall ak Ousmane Sonko ni ñuy gisante Mermoz ca loolu ay fen yi neen la kooku. parce que Sonko bu yàggul rek gis naa ko kër président koy laaj lu waral lool. fen yi neen la kooku it moo taxawoon ni jumaay Tuubaa bi ñu fi manifesté wu dañ doon taal ay pneu ci biir jumaa ji kooku it moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ni sëti Serigne Touba yi am nañ ci nekk ay jàmm ndax la alalu àdduna ndax bëgg lu neex Macky Sall fenkat boobu ak dulkat boobu moo jox Serigne Mountakha ay gaynde tubaab yi ay ñooñu jàppoon ay jaam waaye Karim Wade moo doonoon ab tubaab jàppaat bi ay jaam ñu ñëw ci assemblée bi di ko wax jaam yaa ngi nii ko jox Serigne Mountakha ay gaynde ko alal jar na ko doon nag alal jar na ko lu ne barke Serigne Touba ndax alal kum jaral ngay fen ngir bëgg lu neex président bañ ne ko sax sama fenkat bi la koy wooye la koy jóoji ginnaawam moom mi laas teg sa dagga su dee jël appel daal sama fenkat bi da mooy woo waaw loolu nag na leer waaw xam ni daal as fenkat international fenkat national moo jox Serigne Mountakha gaynde te ko alal jar na ko lu ne damay araftu nag baax na nag alal jar na ko lu ne te li wér bu wóor moo di gaynde yi joxewu ko coobari boom te joxewu ko tamit ak kiyam am na loxos ci biir te alal jar na lu ne waa ji alal ku jaral ngay fen di sos du wax lu dëgg di tuumal ay gor di yàq derew Serigne Touba di yàq derew Serigne Touba yi donc kooku bu ñu leen da defaat leneen bu mu la bekk barke Serigne Touba Mbacke